Sha'rani la Taa'iful Minan xiste bi dafa gudd mais saalihiina moom da ngay liggéey rek pour am ko moom da ngay liggéey rek pour am ko moo tax Ibrahima ibn Adham da wax ne lam yanaalu rajulun darajatu saalihiina hatta yajudu sittata uqubaat nee na pour nga doon bokk ci saalihiina yi nee na juróom benn circonstance yi foog nga jaar ci benn bu nekk métti bi kenn xamul nu mu toll ñii yen la ko nga fexe ba yen bi nga yóbbu ko tabaarikàlla te dara ci yàqu nga soog a mën a am martaba saalihiin ma tudd ko te benn bu nekk bàyyi bu remplir na ko bu njëkk bi yuxlaqu baabu ni'ma wa yaftahu baabu sidda buntu xiiwal dañ la ko tëjal na ràpp tijjil la buntu tartar buntu tartar lan moo tax pour nga mën a am sabru muñ te gis nga problème bu nit ñi am léegi mooy ñàkk muñ kër yi yëpp yàqu nañu ndax ñàkk muñ mbedd mi noonu oto yi tabaarikàlla kenn xajalatu kenn société yi noonu loolu yëpp ñàkk muñ mais nag bu ñu la tëjalee buntu xiiwal andil la buntu tartar pour nga mën a dékk sa xol mën a dékk muñ laa yastawi xasana wala sayyi'a idfa' billatii hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamiim wa maa yulaqaa illa alladhina sabaru wa maa yulaqaa illa dhu hadin azim seer ngi foofu Souleymane zu sabrin ak zu hadin ban moo ci ëpp doole parce que zu sabrin kooku am nga lu la métti ba nga koy muñ mais si zu sab si teg lan fa teg ci xam-xam waaw aadala ci Njaasaan képp koo xamante bi tabaarikàlla doomi Cheikh bu Mouhamed Kounta ba léegi sax tabaarikàlla xale yu bëri mënu tane la ñuy jàngee ndax fa lawlaa nafara min kulli firqa minhum taifa li yatafaqahu fi diin wa yundira qawma ida rajuu la'allahum turun kuréel goo xamante bi dañoo génn seen réew dem beneen réew dem jàng ji fa ngir am xam-xami fiq mi xam-xam bu wër ngir bu ñu dellu seen réew ñu mën a wax nit ñi fan la ñuy jaar ak fu ñu dul jaar fu ñu war a teg seen tànk ak fu ñu war a teg seen tànk mais ba mu ñëwee toogul Njaasaan te Cheikh Mouhamed Kounta ku yàlla defaloon teraanga la demal Archives nationales bëggu may sori foofu mais dafa jël ko foofu dem Saalum moom Cheikh bu Mouhamed Kounta dem benn dëkk bu ñuy wax Saaragati Saaragati après Kaolack la boo jëlee yoonu Ndofane bi gis nga boo demee foofu tey maa ngi koy wax ci benn xasida Cheikh Mouhamed Kounta fi nga xamante bi tey fa la jumaa ji nekk ñu ngi ñaanal tabaarikàlla taawam génn àdduna bu yàggut Alaaji Sidi Muxtaar Kounta gën koy yeesalaat fi nga xamante ni mbaaku yi fa lañ doon nekk mbaaku yi fañ doon góor fa la tabax jumaa ji ca Saaragat ñu bëri ñoo xamante bi doon ni woon jullit mu def leen jullit moo tax ci biir wooy bi maanaam ko banaa masjidahu fi waadil qanaadiru wa aqaama diina laa himmata rijaali kon bés mu newet foofu noonu ñëw si Njaasaan fekk fa boobu magam bu ñuy wax maam Sidi Lamine Kounta moo nekk borom état ba sa Njaasaan mu ne waaw maam Sidi Lamine pour bu yéeme arrêté seen cheikh la ñaareel néew na nga dégg seen cheikh di wax te du ko cité waaw ndax moo yëkkati woon soxna Maram Kounta di doomi Cheikh bu Mouhamed Kounta dénk ko sëñ Babacar Si radiyallahu anhu mooy ñaareelu xalifa ca Njaasaan waaw mooy ñaareel gannaaw Cheikh al Bakaay mooy ñaareelu xalifa Cheikh Sidi Lamine kenn xamu doon lu mu doon ci xam-xam ak wilaaya yàlla dogal mu ñëw mu ne ko lan nga newet bàyyi bu sa nawet bi loo ci am mu ne ko juróom-ñaar fukki junne ci jamono jooju alal ju dul jeex la Sidi Maxtaar ki ne doomi maam Sidi Lamine moo ma ko nettali mu ne ko jox ma ko mu jox ko mu toog ay fan ñëw du koy tàggu mu yëkkati ñaari junne na ko demal nga ba jëlal li nga paas ci mu kontaan ci lool ànd ak ca fiyete lool waaye ba mu demee daanaka sa jour bi ba nga xëy la laa demee la taaliba jëw ko Mali ñëw xam nga ñoom yàlla tàggatal lañ tabaarikàlla ñu bokk ak tabaarikàlla bambari yi ci lu bëree bëri ñëw la nga xamante bi moom la ko magam nattu woon ba xam ndax moom mun na muñ wala déet taaliba yi jox ko la ëpp loolu kon yuxlaqu baabu ni'ma wa yaftahu baabu sidda beneen bi ci def yuxlaqu baabu izzi wa yaftahu baabu zulli buntu tedd nga dañ la ko tëjal ubbil la buntu tedd di nga ku la gis ne diw da yërëm naa ko te xoolal papaam lu mu wëcc ci ay taalibe lu mu am ci ay mbokk tabaarikàlla lu mu am ci ay dëkk yoo xamante bi ci de force la mu dem foofu Saaragati lan moo tax baabu zulli lan moo tax dañ ne lu tax mooy an laa yatlubu rifatan bayna naasi an laa yatlubu rifatan bayna naasi bal tawaadu ngir nga bañ a nekk koo xamante bii ni da nga yëkkati sa bopp ci kanami nit ñi mais nga am simplicité Souleymane imam sama papa def ne ida samia sadiqi suxtuhu lbaariha li annahu jaalisu ala alqiyam man jalasa ala al ardi lam yasul mu ne boo dégg suma xarit bi sama xarit bi dem si ko di daanu bu mu daanu mu ne dafa fekkoon mu toog ci kaw waaye ku toog ci suuf du daanu waaw wala bu daanee du métti wala du daanu sax dégg toog ci suuf daanu waaw waaw mu am simplicité boo xamante bi yàlla may na ko bàyyi bu ba nu mu toogee xalifa wóor na ñëpp maanaam amu doon heure xale yi moom
dafa teg kees boo xamante bi lii pour xale yi la lii pour mag ñi ne lii lépp amu doon heure amu doon maanaam frontière xoolal toog na xalifa bàyyi bu génn dem di julli ji jumaa di joxe waxtu farataam yi dinaa ci ñëw ci kanam am na benn jour muy taw boobu magam bu ñuy wax maam Sidi Yaxya moo nekk xalifa waaw góor gi Moussa Jaxate moom moo ko nettali nee na ñu jéem utal parapluie góor gi mais daf ko fël-fële maam Sidi Yaxya di dem ci jumaa ji pour joxe waxtu farataam mais ba mu génnee seen na bàyyi bu moom tamit muy xuus ci taw bi di julli si man ne léegi de waxuma la xalifa waaye doomi xalifa yi nga gis leen waxtu li juróom ni ju koy joxe yaaru naasi qad taxayyaru lil asbaabi bi siyaabi wa nisaa suma taali dirhamin man a ñu ngan wooye démb sang yi da jaanee seen bopp ngir ñett yëre bu rafet jonga ma ju rafet millions yu du jeex wala ay milliards